xalifa général bu Sëriñ Mountakha Mbacké moom Sëriñ Bassirou di ko ñaanal suñu borom guddal fanam wéral ay cëram bu bàyyi ko fi lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam mu matale ko barke borom Touba. noonu la di siyaare xalifa Baye Fall lu Baye Fall am di Xadi Fall di ko ñaanal mu suñu borom bàyyi ko fi lool mu àggale lépp lu mu bëgg a liggéeyal maamam di siyaare mboolem xalifa généraux yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew di leen ñaanal suñu borom bàyyi leen fi guddal seen fan réew seen i cër di siyaare bu baax ñëpp ñi nga xamante ne ñu ngi teewal émission Takkusaan Nabi nag yéen ñi ko doon xaar ci télévision Oxfam TV tey ñu ànd ak beneen jàngkat bi nga xamante ni ñu gën koo xam Serigne Fallou Gallas Dioum mi dëkk Touba olom nga ñu gën koo xam nag fii ci Ndakaaru mu nekk fi di fi def ay preuve di jàmbaar ci xaside yi di ko mën a jàng tey ñu ànd ak moom ci émission Takkusaan Nabi tey Takkusaan Nabi nag ab daanaan lañ fi indi comme ni ma ko daan waxee rek fii jàngkat bu dul jàngkat koo xamante ni maîtriser nga li ngay def te mën li ngay def bu soobee sëñ Tuubaa dinañ la indi fii waaw sëñ Fallou Gallas Dioum ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. salaamaaleykum wa rahmatulah noo ngi ziare bu baax mboolem ñi seetaan télé bi yëpp ak Oxfam TV di la ziare Serigne Djili di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex di ziare mboolem personnel bi ci télé bi ñëpp rek di ñaan kër gi yàlla na fi yàlla def jàmm te àggale seen liggéey bu kawe seen jot barke borom Tuubaa noo ngi ziare ñëpp di am yéene ànd ak yow émission bi ndax yow sunu lépp nga foo na woo rek danañ jóg ndax loolu yaa ko liggéey sunu diggante ak yow waaw noo ngi ñaan luñ fi yëkkati daal yàlla na ko sëriñ bi nangu ci barke Xaadimu Rasuul. bu loolu weesoo dañuy siyaare sunu bunt ci yoon yi muy Serigne Noohi Mbacke moom Serigne Moutada di ko ñaanal sunu borom wéral ko guddal fanam wéral ay cëram ci barke xasida yi kon Serigne Fallou dañuy dugg ci émission bi bu ko defee da ngay daal di nuyoo xasaayit rek boo paree ñu dugg ci waxtaan bi. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima madhu nabiy al muntaxa sadun ila baytil ilahi ناسوا بالإله حب النبي للإله سورا شاد إلى المدينة المنورة محمد صلى عليه الله مسلما بدل لنا العلا محمد فرد يفوق تسنيا وفاق جما والعدايا مخنيا درجة المختار بالمرسل بعتلا درجات الرسل كل النبي والرسول يتبع قلب وسيلتي هو المتبع أحمدنا الماء ما شاء ولسوانا شاخ المنسى لأحمد المختار ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن جمال ليسبي فالدراء ونعجه يغني عن افتراء مدلنا الإيمان والإسلام وأحسن الإحسان لن نلاما يسر وقتي في كل سنة وخيره من خدمة المقصى لم يعف كون المرء والحب إلى روضتي والبيت سعد وإله لم يعف كون المدح والحب إلى روضتي والبيت سعد وإله آمين يا رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله jërëjëf Serigne Fallou Gallas madhu nabiyal muntaha saadul ilah am nga solo lool macha allah neex na lool Serigne Fallou ñii de
sama juum te yëf bopp la. waaw lii moom sunu yëfi bopp la sëriñ bi jagleel na ko nu koy jàng waaw. tey bu ma doon laaj kan mooy Serigne Fallou Galass tey loo may wax. Fallou Galass dañ moom taalibe Sëriñ Tuubaa la boo xam ne ak yëngoom ak dalam lépp xasaay bi mu doonee ndaw ba fii ma toll lépp sama bëgg ak sama yitte lépp ci xasaay bi génnuñ benn yoon ci xasaay bi waaw doon bokk ci waa kër Serigne Thierno Diouf Lambaye di profité di siyaare bu baax Serigne Thierno Fall Diouf mi xalifa Serigne Aliou Diouf Lambaye ak Serigne Abdoulaye Diouf xalifa Serigne Thierno Diouf Lambaye ak sama wasila Serigne Dame Diouf Belal juddoo fii ci Dakar fii rek école 3 bi fi laa juddoo waaw ci Waxinaan waaw bi may am nag ay 12 ans lañ ma yóbbu Touba ma jàngi alxuraan bi ma jàngi alxuraan itam fa la ñu continuer jàng métier ba nii mu demee ba beru waaye tamit xasida yi mooy loo xam ni boo ci nekkee bu yàggee rek mu nangu sa lépp teewul nag ñoo ngi ci yeneen yëngu yoo xam ne ngir yëngu mënta ñàkk liggéey mënta ñàkk waaye yu méngoog tamit xasida yi ngir bu ñu yittewoo xasida yi rek jóg dem ca waaw ba ñuy ñëwaatee Dakar di dem ak a ñëw kooku daal moom mooy kii ci liñ gën a mën a présenté suñu jëm waaw. xasida yi sëñ Fallou li nga doon la wala. waaw xasida yi moom dañu naan ku ci nekk rek sëñ Touba moo la tànn boole la ci ginnaaw tànnu sëriñ boobu bi mu amee ba noppi tamit suñu waajur yàlla daan dogal mu daan ànd ak jànkatu xasaay daan ànd ak mut sàmm bëggoon xasaay yi lool ba fi mu ne nii boo demee këram ay bagaasam yu ci ëpp ay bandi xasaayit la mën naa ne lu jege junniy band yoo xam ne lépp xasaayit la kon ñu am yaakaar itam ak bëggam ci xasida yi la ko sëriñ bi fayee suñu jëm waaw. loolu kon yow doon xasaayit gi. waaw ndeysaan. waaw sëñ Fallou kon yow dama lay laaj. ban année ngi njëkk a fanaanee guddi. waaw année bi ma njëkk a fanaanee guddi mi ngi doon 2003 bisu màggalu Touba maa ngi ko doon jàngee kër sëriñ Mbay lay moom sëriñ Mor Ndatale noo ngi koy ñaanal suñu borom doon lay leeram moom laa njëkk fanaan leen jàng. loolu lim la def. waaw am ci mbégte lool ak tamit mbir moo xam dañ ko daan nekk di jàng ay daayira buñ la mësaan a jox 30 minutes sax pour nga jàng ko mu jafe bis ñëw ñu ne la yaa war a fanaanee fii ñëpp toog di la xaar suñu borom defal la ci nga am ci réussir loolu. la woowee diisut ci yow. waaw diisut ci ñun lool ndax lu jiitu loolu nag yaa fekk nañu nekk ci xasaay ndax ñun presque 2095 lañu fàttaliku lan tàmbalee nekk ci jàng xam nga 95 ba 2003 daanaka doon na ay at yu bari waaw daan nañ jàng ay première heure ak ay temps yoo xam ne dana tolloo fanaan waaye nag daawut doon ñu tàmbali bët set def nañu waajtaay woo xam ne maanaam bis bi ñu ko waree def waaj nga ko waaw waaj nañ ko te daanaka bis boobu sax nelawun danoo toog rek di xalaat lu ñu war a jàng ba heure bu jot waaw nga xam ni moom daanaka bi ñu jàngee bët set dañoo amaat beneen fierté boo xam ne nag dañu mel ni buñ amoon luñ doon bëgg am na loo xam ne am na ci ay jéego ñu amaat daal mu doon béy mbégte lool ci ñun di ziare nag wax dëgg yàlla sëñ maam Thierno lay mi nga xam ne moom la ñu yàlla booleel fi mu ne ba waajuram boole woon ñu mag mu kóllëre mooy xalifa bu waajuram sëñ Baye Mbaye lay moom ñu ngi koy ñaar yàlla guddal fanam lool ba li waajuram bu baax woowu yéene woon mu àggale ko ci alxuraan ci waaw. loolu rëy na. sëñ Fallou yow da nga am koo daan ànd ak ci xasida yi. waaw ndeysaan waaw xasida yi moom biñ koy tàmbali 95 boobu dañoo dëkkoon ak suñu benn baay bu ñu naan Baye Aliou Guèye foofu ca Kër Ñang ñoo ngi koy ñaar suñu borom defal ko tawfeex ñu yàgg fa lool moom lañ njëkk a àndal ci xasaay bay bi yàlla dogal bi ñu tuxoo alom nga 2000 ci la ñuy ànd ak sëñ Malick Mboub waaw sëñ Malick Mboub Touba Alom ñu bari daañu ko ci xasida yi ñoo ngi koy ñaar suñu borom defal ko tawfeex ginnaaw bi tamit doon nañu ànd ak sëñ Ousmane Diouf moom it ànd nañu ak moom lu yàgg ci xasaay bi waaw suñu xaadim bi it ànd nañu ak moom waaye taxul ñu yàgg fa nag waaye daal sëñ Malick Mboub dañ ëpp lu ñu àndal moom sëñ Ousmane Diouf xasaay ba nii nu yàlla defee nu dem ak suñu bopp di ànd ak suñoo xam ne ñun la ñuy baaxoo àndal ci xasaay bi waaw. waaw sëñ Fallou ban programme moo la gën a marqué ci sa carrière boo xamante ni am nga ci déception wala boo xamante ni am nga ci mbégte boo xamante ni xamoo fu mu la toll léegi su ma la ko doon laaj ban programme nga may wax. waaw programme bi nga xam ni moom laa gën a am lu ma neex moom. ba tey jii nga xam ni bari na lu ma am ci kër sëñ Aliou Diouf Lambaye moo ko waral. mooy 2010. waaw bi ma njëkkee jàngal Serigne Thier Fall yi nga xam ne mooy programme bi ma njëkk a jàng ci àll bi. waaw sëñ Thierno Diouf Lambaye boole ma ak moom joxoon ko ndigal muy gàmmoo foofu ci ñibbi Lambaye ma fanaane koo jàng. programme boobu doon na programme bu ma neex ba tey jii sëñ Thier Fall yi moom moo nekk xalifa bi
ñu ko koy jàngal fii ca Lambaye waaye programme boobu doon na programme boo xam ni wax dëgg yàlla biñ cay dem ko am nañ ci mbégte lool ndax ndigalul sëriñ bi nga xam ne moom la ñu yaakaar te lu nekk ñun moo ko def ci ñun mu boole ñu sëñ Thierno Fall moom programme bi nga xam ne nag moom la ñu gën a am loo xam ne mën naa déception sax waaye amoon nañ ci ak jaaxle waaw boobu dañ doon jàngali sama sëriñ sëñ Daam Diouf Belal doomi sëñ Thierno Diouf Lambaye la ci Belal jàng naa jàngee ñetti at waaye bi ko ñeenteel bi may dem damaa feebar lool nga xam ne damaa yor mbuusu garab bi ma ñëwee ci dal bi daanaka bi ma génnee garab yi bay naan sama awkat yi sax dañ maa xaw a yërëm bi yàlla dogalee doon ay 3 heures bi ma waree génn rek rajo yi làkk waaw nga xam ne rajo yi nga xam ne wéroo pare nga xam ne am nga problème rajo ma jaaxla lool nga xam ne keroog ñaari haut-parleur yi nga xam ne moom lañ defoon sorti yi doo nga mooy wax moom laa fanaanee jàng bërsëg loolu moom metti woon na ci man lool waaw nga xam ne damaa yaakaaroon sax bu ma ca jógee waa jàngee dañ may dàq seeti kenn waaye nag ñoom ñu wax dëgg yàlla nu bëgg ma lool di sama sëriñ tam xam ni ñoo war a taxaw xam ni mbir mi ni mu demee ba tey jii ñooy jàng-jàng bi ak yeneen ñu dul ñoom ñoo xam ne seen loxo la jaar Sëñ Fall Galas Dioum waxtaan wi am na solo bu ko defee da ngay duggaat ci xaside yi tuuti rek boo buñ dellusee ñu àggali ndax daanaka émission bi moom ñu bëgg bismillahi rahmani rahim man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zokadin wadur man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zokadin wadur man zanna xayrallaahi yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zokadin wadur الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان وسودان الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان وسودان الدر والنفع من الجبار ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الدر والنفع من الرحمن ليس من الأعداء والأحباب كفيت كل درر يالله بسر لا إله إلا الله حبل مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغن بسلام الله بسر لا إله إلا الله borom Tuuba boo demuloon Ndar dun jokki tar-tar ba nga demee Ndar la seytaane tarsu borom Tuuba boo demuloon Ndar dun jokki tar-tar ba nga demee Ndar la seytaane tarsu ay borom Tuuba boo demuloon Ndar
dun jokki tar ba nga demee Ndar la seytaane tarsu Sëriñ Tuuba boo dem loo Ndar dun jokki tar ba nga demee Ndar la seytaane tarsu ay Mbàkke yaa dem ba mool wit nu teg la kuy tiit teew masuloo tiit doo dox di geestu jaaxal nga xutbu yow dayaa bindi gës bu yow dayaa juboog rabbu yàlla la geestu jaaxal nga xutbu yaa bindi gës bu yaa juboog rabbu yaa jara geestu bëggi géy buusu te doo ko geestu ngoromboon xawsu yàlla la geestu bagaay lox yow ngay wax ca kaw yow ca biro Ndar yow ngoromboon xawsu borom Tuuba bagaay lox yow ngay wax ca kaw yow ca biro Ndar yow ngoromboon xawsu bu kasa ba doon tey Badar ja doon tey donga yi dee tey mbaa doo fi weesu bu géej ga doon tey tefes ga fees tey donga yi dee tey mbaa doo fi weesu bu bata ba doon tey machine baa day fay donga yi dee tey mbaa doo fi weesu bu nag wa doon tey Badar ja doon tey tubaab ya dee tey mbaa nag wa feesu cey borom Tuuba bu géej ga doon tey tefes ga fees tey donga yi dee tey mbaa géej ga siisu borom Tuuba buñ lay nuroo leek kuy tëdd ci néeg Mbàkke taloo néeg romb nga xawsu gaaña fi jaaroon yàlla mën leen mësuñu laa seen taxul nga geestu bi nga daan way ba mu wan la kay fay mu duy la ay may labal nga xawsu bàyyi Seex Murtada na bi nga daan way ba mu wan la kay fay mu duy la ay may labal nga xawsu waaw ndeysaan nabi la daan way moom sëriñ bi yi da am na solo sëñ Fallou ñàng mi neex na lool naa ni ñi ngi ci catu émission bi sëñ Fallou Dioum def nga kaset waaw def naa ay kaset waaw njëkk naa def kaset 2007 jàngati wakaana xam ak wolofalu sëñ Touba waaw 2013 defaat nañ kaset jàngati Ashaabul Jannati ak wolofalu sëñ Fallou 2018 def nañu kaset boo xam ne wolofalu sëñ Aliou Diouf Lambaye itam lañ ci jàng waaw ak 2000 même 2010 def naa ci kaset ba 2020 bi ci màggalu Touba gi bu mujj bi de moom moo yëngal dëkk bi waaw def nañ ci jàng ci xasida googu taxaa joxe woon digle waaw mujj bi moom macha allah yëngal na dëkk bi tubaarkàlla ndeysaan waaw sëñ Fallou Gallas Dioum jamono ji am nga looy waajal ca Touba maa ngi gis affiche yi nga koy yëgle sa daayira soppe yi nga xamante ne ñoo nekk Touba olom ga ñuy booloo di yëkkati seen addiye di la ko jébbal ngay jël addiye ji ànd ak ñoom yow di ko jébbal sëriñ bi kon loolu dañ ciy santaat sëriñ bi bu baax a baax su ma juumul bis bi mi ngi war a doon le 11 waaw bis bi moom dañ koy am ndigal wala waaw bis bi moom am nañ ci ndigal ginnaaw biñ ci amee ba xam ne taalibe bi sëñ Touba ren te bépp taalibe sëriñ bi rek war naa sant sëñ Touba ndax kenn ku nekk ci ñun sëñ bi defal na la loo xam ne war naa tax nga woote bi sant ko dëgg la waaw kon loolu moo waral nuy sant sëñ Touba ci bis boobu di ki delloo njukkal nag sunu sëriñ Thierno Diouf Lambaye mi nga xam ne lu nu mel moom la ñu jàpp ko la 11 bi yàlla dogal na ren ji la 5e édition bi def nañ ko ñaari at yàlla doole noog mbooloo moom nga wax muy daayira soppe yi ñu koy ànd ak ñun nga xam ne mën naa ne liggéey bi yëpp seen loxo la nekk ñu ki def seen alal ak seen doole
mu yem ak le 11 bii di ñëw. incha allahu rabbi waaw le 11 novembre. ca Touba alam. bis bi ni muy demee. jàng alxuraan bu nu xëyee def ay berne durus ay xasaayit bu ngoonee ñu dalal gan ñi mboolem këri murid yëpp kër yi mboolem seexi sëñ Touba yi ak sëti sëñ Touba yi ñu am lanteel danañu fa ñëw ci bis ba ànd ko ak ñun bu guddee à partir 22h 21h 22h ñu dem ci baas bi def cérémonie daal di jàng xasaayit waxtaane sëñ Touba bu bët set. waaw loolu mooy bis bi. mbokk jullit bis baa ngoog na ko ñëpp waajal ndax ku bëgg a gis sëñ Xaadim gi ak ña ca des ak ñëpp rek. waaw boo ñëwee foofu bu soobee sëñ Touba di nga fekk gars yi. incha allah waaw daal ñoo ngi koy soññ ñëpp di xam ne ñëpp mboolem jànkatu xasaayit yëpp daal koo xam ne am nga ab soppeek jànkatu xasaayit rek ñëwal xaar ko ci bis ba. waaw ren nag ñu tuddee ko Serigne Mbaye Diouf. waaw doomi sëñ Modou Diouf Lambaye la. muy ko baax di siyaare sëñ Ahmad mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Modou li nga xam ne moom la ñu tuddee bis bi sëñ Mbaye moomu bu ñu ko tuddee mel na ne xalifa bi lañ ko tuddee ak njabootu sëñ Aliou gépp ndax dañuy def at mu nekk rek ñu jël kenn ci njabootu sëñ Aliou Diouf Lambaye gi tuddee ko waaw noo ngi ko ci woo di ko fàttali xam naa sax fàttiwu ko bu yàgg barki démb rek nu may woo di waxtaan ak man waaw waaw noo ngi ci woo ñëpp waaw yàlla dogal tamit sëñ Mourou Bakhoum mi nga xam ne xalifa mooy doomi surtout sëñ Mor Faasa Bakhoum la nekk fii ci Dakar di jàngalkatu alxuraan moom it ñu dara jaale ko bis bi muy sama xarit bu yàgg noonu safoo yàgg ñëw bégle te bis bi dañuy def képp ku nu am lanteel waaw ñuy suñuy xarit yi démb waaw bu nu ñëwee war nañ koo feddali suñu diggante ak ñoom ba nga xam ne na ngeen ñu daan jàppale ba tey fii ñu àgg ñoo ngi koy bàyyi xel waaw loolu sëñ Fall dama koy faral di wax ku la tuddee bis am na yéene tuddee la doom ndeysaan walaay ndax bis nekkul lu tuur lu rëy la walaay ndeysaan te bis bi li nga ciy def sax boo amee tudd doo ko ci def walaay ndeysaan walaay nan ko waajal bu baax te ñëw waaw sëñ Modou Faye tamit di faj ko ci aajo bu baax sama xarit yàgg maa jàppale mi ngi fii ci Caaroy moom itam ak alom nga muy ku baax waaw moom faj ko ci aajo la sëñ Modou Faye nit ku baax la moom laa def invité d'honneur bi muy sama xarit di sama lépp maa ngi ko koy déedéet moom boo fa demee sa aajo dana faju te ba wattu sax day faj sa aajo booleeg joxaaya la lu faj sa aajo poos yàlla defal ko tawfeex moom ku baax dañoo yàgg jàppale lool soxna Ndey Fall moom sëñ Fallou Bey sëñ Fallou Bey nii ma lay wax mi ne asalaam yow xam nga ko bu baax kasatu sëñ Aliou Diouf Lambaye bi ma def moo ma ko produire muy sama xarit di sama soppe di sama mag di sama lépp yàlla dogal nag soxnaam soosu ma def ko marraine bi ndax moom bu borom këram baaxoon te mu am na leen nu mu mel kon sëñ Fallou li mu bëgg a def ci lu baax du ko def waaye yàqu ci dara moo tax nag ma feddali sama kóllëre googu ci moom waaw ak soxna Oumy Galas sama soppe la soppe sëñ Fallou Mbacke boobu moom it dafa bokk ci ñi ma jox cër ci bis bi ak soxna Momi Diouf moom it bokk ci ñi ma jox cër ci bis bi muy marraine maa ngi koy fàttali baax moom sëñ Aliou Diouf moom sëñ Thierno Diouf Lambaye waaw maa ngi koy ak moom Cheikh Abdoulaye Diouf donc maa ngi koy yëgal di ko fàttali sëñ Abdoulaye Diouf mi nga xam ne mooy xalifa ba waaw ak soxna Njaxat Diouf waaw moom it am na cër ci bis bi ak mbooleem rek ñi nga xam ne ñoom la ñu dëkkal mooy jànkatu xasaay gi yeeg ñu am lanteel ci xasaay gi yëpp képp koo xam ne rek gis nga lii xamal ni mooy sa woote ndax amuñu kii yëpp mën a jot ku nekk téléphone wala ñu mën a ñëw ku nekk waaye ku dégg appel bi xamal ni mooy sa woote di ci woo suñu soppe yeeg ak mbooleem ñuy soppe xasaay gi yëpp sëñ Abdou Khadre yow moom noo ngi ñaan suñu borom defal tawfeex lii ngay def ni di dalal ñiy jànkati xasaay gi ni ko gaa yi mënee nga mënee nu ko raw waaye nag nëbb sa bopp di feeñal nit loolu asgor rek koy def yàlla defal la tawfeex waaw yow fii lu ma am ci Ndakaaru lu ci ëpp dañ cee gisee carrière bu yaatu ndax bi may ñëw fii Dakar seen kër laa njëkk di daal ñëw naa ay at yoo xam ne xaw ma fi kenn su ma ñëwee seen kër laay nekk lu ma fi am ci yow la ko yàlla jaaral loolu maa ngi ko jàpp maa ngi ko yëg yàlla na yàlla defal la tawfeex télé bi yàlla na ko yàlla yëkkati télé yi nekk ca kaw yëpp nekk ca kaw waaye nag suñu borom jël ko teg ko seen kaw waaw suñu borom jël ko teg ko seen kaw waaw nay set di leer waaw koy nay set waaw jërëjëf sëñ Fallou yëgle baa ngoog kon ku ko dégg rek jàppal ni mooy woote bi le 11 na ko ñëpp waajal ñun jànkatu xasaay bi yëpp rek danañ fa daje santale ko sëriñ bi ci barke xasida yi ak ñii mu tudd nga xamante ni ñoo ay sangam di waa kër sëriñ Thierno Diouf ñëpp rek na ko ñëpp waajal te ñëw ci sëriñ bi sëñ Fallou bi mooy le 11 bi ñu jëm te Touba olom ga na ko gars yi waajal waxtaankat yi nekk ci sëriñ bi yëpp ku fa ñëw di nga dégg lu neex kon ñu ngi lay ñaanal bu baax bis bi nga woyof lool ci yow ba nga jëf ko bu baax a baax ci barke xasida yi di siyaare ñëpp rek di wax ni sëñ Fallou émission bi fii mooy cappaalal gi di siyaare sëñ Amidoune mi nga xamante ni moo nekk ci technicien bi ak
sunu kii directrice bi nga xamante ne di ko ñaanal borom defal ko jàmm sonn na lool ci yëf yi di la ñaanal yow it ndax lii yàgg nañu koo bëgg waaye xëy na tey la ko suñu borom dogal dëgg la wala biñ la ko waxee rek tey danga ko yombalal te ku ne xam na ni jamono yi ku la bëgg a déranger dina ci sonn lool di la ñaanal suñu borom defal la jàmm ci baat xaside yi nga wax say baat yu mujj rek ñu daal di def ñaan waaw noo ngi sant rek comme ni ma ko waxee woon rek di sant mbooleem ñi seetaan émission bi ñëpp di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm di ñaanal comme ni ma waxee woon télé bi rek suñu borom def ci tawfeex ci barke borom Touba ñu sant ñëpp rek bàyyiwuñu kenn bis daal la ngi noonu moom la ñu am moom la ñu woote ñaan suñu borom àggaluñu ci ak jàmm dégg nañ bu baax a baax jërë ngeen jëf defal ñaan